Sëriñ Amar tafaddal mashkur. bismillahi rahmani rahim. wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu jiitalee sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan sunu borom mu yokk ngërëm ak leer sunu sëriñ Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu wa ardaahu. di ñaanal sëriñ Sidi Maxtaar mi nga xamante ni moo fi toog toogaayu sëriñ Tuuba, yàlla kattanal ko bàyyi ko ba ci kanam te wéral ko ba mbooleem li nga xamante ni moom la naal ngir liggéeyal ko sëriñ Tuuba mu yeggale ko. su ko defee ñuy ñaanal bu baax a baax sëriñ Basiiru Baara Mbakke mi nga xamante ni moo bàyyi ko bu yàggut, yàlla yërëm ko te dolli ko leer te taas mi ci barkeem. su ko defee ñuy nuyu sunu bokk yi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk, di leen sant bu baax a baax ci jataay bi ak yitte ji nga xamante ni am nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy bis bii nga xamante la ñu nekk. su ko defee rek comme ni nga xamante ni noonu lañ ko waxee, muy bis bii nga xamante ni day bis boo xam ne Serigne Touba daf ko fonkoon, amoon ci te lool ba boo demee ci xasidaam yi lu ci mel ne jës bu sëriñ bi mi ngi ciy wax njariñ loo xamante ni lii di gàmmu am na ko. li ko waral nag mooy bis boobu nga xamante ni muy guddik fukkeel bi ak ñaar ci weeru rabiul awwal, sunu borom tabaraka wa taala daf ñu cee defal yërmande. yërmande jooju mooy lan? mooy baaxe gi nga xamante ni baaxe nañu ko ci kii nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy koo xam ne yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax na ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. te yonent bi alayhi salatu wasalaam wax na ci benn xadis bu wér ne innama ana rahmatun muhdaat, man yërmande laa joo xam ne yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo ma leen addiyal. te ku ne xam na ne yàlla sunu borom tabaraka wa taala ma wax ci alxuraan ne yërmande gi leen yàlla defal na ngeen ci bég te sant ko ci. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag doon koo xamante ni bi nga xamee ne ñëw na daal di far lépp loo xamante ni kéefër la, waaye saxal tawxiid, saxal baatub laa ilaha illa allah. Sëriñ Tuubaa nag képp koo xam ne yaakaar nga ko, képp koo xam ne yaa ngi woote woon ne moom mooy sa kilifa, nga war a doon koo xam ne ku fonk yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ndax moom kat lim bind ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam jafe na nga gis koo xam ne bind na ci lu ñu toll. ndax Sëriñ Tuubaa dafa mujjoon xaaj ak dundam, maanaam at mi muy fukki weer yi ak ñaar daf koo xaajoon ci digg bi. juróom benn weer yi mu def ko weer yoo xam ne da ciy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. juróom benn weer yi ci des mu def ko loo xam ne daf ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. loola lay wax ci mawaahibu naafi' di wax ne salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta ma atisaay. nee na juróom benn weer yi dama ciy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. juróom benn weer yi ci tege ma ciy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nag ànd ak di roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ndax kat alxuraan ma wax ne am ngeen royuwaay bu rafet ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñeel koo xam ne nag maanaam gëm na yàlla te wóolu ne àllaaxira dana ñëw. comme yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko war a roy, moo waral ñuy faral di
daje ci bis bi nga xamante ni moo tombeek bis ba mu gane woon adduna ñuy jàngat ay jikkoom ak jaar-jaaram ngir mën cee roy. yonente bi alayhi salaam nag moom moo ko njëkkee, ndax ku ne xam na ne ba nga xamante ni jël na altine di ko woor, chaque altine mu di ko woor, bañ koo laajee ana lan moo tax ngay def altine bu jot nga woor, yonente bi alayhi salaam dafa jaa teg ne li tax ma di ko woor mooy altine ji ci laa judd. kon yonente bi alayhi salaam moo njëkk a joxoñ gu wér ne bis bii nga xamante ni ci laa judd yëmalewuma ko ak yeneen bis yi, ba tax ma jagleel ko genn woor boo xam ne dawuma ko jagleel yenn bis yi. kon Serigne Touba doon koo xam ne fi mu tegoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn teg ko fa, ñun képp kuy taalibe itam nga war koo xam. Serigne Touba taalif ay téere yu bare di wax ci mbirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam. bokk na ca téere yi nga xamante ni moo ca siiw loolu muy téere boobu nga xamante ni moom la ñuy wax ar-Ra'iya, nga xam ne sëriñ bi daf caa tagg yonente bi waaye wax fa lenn ci ay jaar-jaari yonente bi alayhi salaatu wasalaam. waaye comme ni mu ko waxee woon rek ne yow mi nga xam ne da ngay liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bul fàtte saxaaba yi, ndax képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala ngay tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba pare boole woo ci saxaabatul kiram, saw tagg des koy dagg wàcc. moo tax mu doonoon koo xam ne ci raaya dafay wax ne dafay leeral mbirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam. waaye nag ñeenti xalifa yi nga xamante ne ñooy xulafaa u rasiduun, Serigne Touba itam beral leen loo xam ne da cay wax seeni secret ak seeni mboot ak ngëneel yi nga xam ne moom la leen yàlla sunu borom tabaraka wa taala defal. Serigne Touba ci raaya ma ngay tàmbali di wax ne qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuru jarraaru. Serigne Touba nee na sama xol bi daal fu mu toll dafay dëkk di yedd sama yaram, ndax kat xol dafa doon cër boo xam ne fu mu toll day woote jëme ci ak njub ak leer. nee na yaloomu jismiya daban fil julusi bila ilmin wala amalin wan nafsu garraaru. Serigne Touba nee na sama yaram sama xol bi dafay continuer rek di ko yedd. ci mu ko yedd mooy lan? mooy toog gi nga xam ne daf koo toog ci lu dul yittewoo xam-xam bu am njariñ ak jëfe-jëfe jëf joo xam ne ju am njariñ la. nee na bakkankat ab waraakoon la, ko topp daf lay wor. Serigne Touba nag bu dee wax lii ñoom dañuy wax ne ñoom dañoo am ay tolluwaay yoo xam ne dañuy mel ni mbir day agsi mu garaaw ci ñoom, nekk ak mooy yàlla ci ñoom, te fekk bu dee nitu kese la dafay doon loo xam ne daraja la koy yokk. waaye nag ñoom ginnaaw dañoo jege yàlla, da nga gis ñu fekk mbir moo xam ne dafay yéeme ci ñoom loolu, garaaw ci ñoom loolu, te fekk loolu du dara ci nitu kese yi. kon ndegam sëriñ bi mooy toog ba mu yàgg muy wax ne man dama desee yittewoo xam-xam bu am njariñ, waaye dama desee yittewoo jëfe-jëfe ju am njariñ. kon sëriñ bi ci boppam daf ñoo bëgg a jàngal ne ñun taalibe yi fu ñu toll war nañuy yittewoo xam-xam, waaye yittewoo itam li nga xamante ni mooy jëf joo xam ne jëf ju am njariñ. mu ne ma zaala lil xayri yad'uhu wa yajsubuhu wa lis saadati daban wa huwa qarraaru. Sëriñ Touba nee na lii nga xam ne mooy sama xol du dañ mukk di woo li nga xam ne mooy sama yaram ak di ko ñot di jëme ko ci aw yiw ak lépp loo xam ne lu koy jural ak texe la. nee na yalumuhu wa huwa fi qahrin wa fi kabalin bi isni rabbiya wal mahbuusu mibraaru. Sëriñ Touba nee na xol bi fu mu toll ma ngay yedd yaram wa, te fekk nag xol bi moom dafa nekk ci am noteel akub jëng ci nameelug yàlla sunu borom, sama borom mi nga xamante ni moom moo ko moom. te nee na nag ki nga xam ne dañ koo tëj te mooy xol bi, dëgg la moom mooy bëgg ak a bañ, waaye nag yaram bi moom léegi-léegi dafay topp bànneex ba nga xamante ni lépp loo xam ne yàlla dogal na yaram bi jëm na ca rek da cay jëm, ak lu ca xol ba di yedd borom. Sëriñ Touba di wax ne qad aqa jismiya amal qalbu yatlubuhu min al manaqibi taswifun wa israaru. Sëriñ Touba nee na samaw yaram day dafa gàllankooru
ci li nga xamante ni maanaam sama xol dafa gàllankooru sama yaram moo ko gàllankoor ndax kat xol bi dafay sàkku jëm ci ak leer ak lu may jural ngërëmal yàlla akuk texe waaye nag li nga xam ne moom moo ko gàllankoor mooy niigal ci def lu baax maanaam war a def lu baax ba pare di ko nege ëllëg naan tey jii da ngaa sonn wala nanga fi nangam ak itam nuur ci ay bàkkaar Sëriñ Tuubaa di wax ne fal yawma wajjahtu wajhi taiban abadan lillahi tawbata man adnaahu xafaaru mu ne bis na ki tey kat jubale naa sama jëmm di tuub ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala tey tamit di tuub goo xam ne mooy tuubu koo xam ne yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy jéggalaakoon bi moo ko jegeel boppam mu ne xafaaru lixfir zunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru yow yàlla maa ngi ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te nga xob bi li nga xamante ni mooy sama jëng ci daraja yi ki nga xam ne maanaam ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam gàcce laa ci am ndax ku ne xam ne ne sëriñ bi jot a siyaare yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci zahir waaw ndax gàllankoor boo xam ne gàllankoor na kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki nga xam ne mooy sëriñ Tuubaa nee na dafa am gàcce ci ñàkk gi nga xam ne ñàkk na ko siyaare ja soppem boobu nga xamante ni mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bi man yu xaatibu nii fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru nee na am na ko wax yenn ñaari bayit yoo xam ne dafa mel ne man maa ko tax a jóg te mooy lan mooy nit koo xam ne daal dafa am ab soppe boo xam ne daf ko war a siyaare ji te demul di ko siyaare ji Sëriñ Tuubaa nee na am na koo xam ne wax na ko te wax jooju xam naa ne benn maa ko tax di wax wala boog ku mel ne man tax ko di wax kooku lu wax mooy kooku dafa bindoon ci ab téerim ne zur man tuhibbu wa in shattat bi kat daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru Sëriñ Tuubaa nee na kooku dafa waxoon ne ki nga xam ne danga koo sopp ak lu këram sori ak fa mu nekk lu mu sori war ngay jug di séq sa tànk dem di ko siyaare donte sax sa digganteeg moom fi nga nekk ak fa mu nekk ak joor daf faa dox wala li nga xamante ni moom mooy ay kekk laa yam na annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawwar sori gi nga xamante ni sori nga ko sa soppe bu mu dox sa digganteeg mukk di ko siyaare ji ndax kat ki nga xam ne dafa sopp jëmm joojo war naa doon koo xamante ni fu mu toll day dem di ko siyaare ji Sëriñ Tuubaa kon daal di wax ne kon ñàkk gi nga xam ne ñàkk naa koo siyaare yonente bi alayhi salaatu wasalaam man dama ci am gàcce ndax dafa mel ne borom ñaari bayit yi man lay wax sëriñ bi di wax ne ilayka qad tubtu min qawli wa min amali wa min jamii allazi qad kuntu axtaaru yow yàlla sunu borom tabaraka wa taala maa ngi tuub di jëm si ci yow ci lépp loo xamante ne maa ngi ko doon wax wala jëf joo xam ne ju ma doon jëf te du dëppuut ak sa ngërëm yow yàlla sunu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne jëloon naa ko di ko tànnal sama bopp maa ngi koy tuub tey des ci li nga xamante ni moom nga ma tànnal kon sëriñ bi nag nekk koo xamante ni bëgg gi nga xam ne bëggoon na koo dem Màkka te gàllankooru nekkoon loo xam ne lu tiisoon la ci moom ba tax mu mujj di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ko donte demul Màkka ci kanamu ci zahir sunu borom defal ko mu doon koo xam ne dafay siyaare ci baatin moo tax mu ne wajjahtu wajhi ilayka al yawma murtajiyan kaw nii ladayka kaman hajju wa man zaaru yow yàlla sunu borom tabaraka wa taala maa ngi jubale sama jëmm ci yow tey yaakaar te lay yaakaar itam nga defal ma mel ne koo xamante ni dem na Màkka aji waaye defal ma yoolub koo xam ne dafa siyaare yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne habli bi fadlika ya wahaabu ya maliki kaw nii ladayka kaman bir ruuhi zawaaru yow yàlla sunu borom tabaraka wa taala maa ngi ñaan nga may ma ci sa ngëneel yow mi nga xam ne yow ay mayekat bi yow yaay ki ma moom maa ngi ñaan nga defal ma mel ne koo xamante ni donte siyaare wu ma ci sama yaram itam waaye li nga xamante ni mooy sama ruux mi ngi siyaare yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono ju nekk mu ne nag bi jaahi man haysuma saadaatu qaarabahu samsun tuqaaribuha fi sahwi aqmaaru mu ne ci daraja yonente bi Sëriñ Tuubaa mooy wax ci daraja yonente bi nga xamante ni
mooy ki nga xam ne maanaam su fekkoon ne maanaam dafa ne dañ koo jegeel ak ñi nga xamante ne ay sang lañ su boobaa dafay mel ne rek maanaam weer woo xam ne dafa nekkoon leer naññi waaye jant bi wuri xam nga ne kon weer wa day daal di weer ya nga xamante ni moo fa nekkoon day daal di gim mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jëmm la joo xam ne bu fekkoon ne jël nga ko di ko nattaleeg nit ñi nga xam ne ñoo am cër ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala dafay mel ne rek maanaam dex goo xamante ni dafa nekk ci wetam li nga xamante ni moom mooy ay teen mu ne lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi lakin isa lam yakun li samsi izhaaru Sëriñ Tuubaa nee na weer woo xam ne dafa am fukki fan ak ñeent xam nga ne weer woowu day nekk weer woo xam ne dafay leer naññ waaye nag weer woowu kat nee na waaw Sëriñ Tuubaa nee na weer woowu des na ci mën a jël leerloo ci waaye nag weer woowu kañ lay mën a doon weer woo xamante ni dana fés mooy na fekk jant ba fenkut bu jant ba fenkee weer wa day daal loolu loo xamante ni kenn dootu ko gisate wala boog ak leeram day daal dem kon Sëriñ Tuubaa mi ngi nattale yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne dafa wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa bu fekkoon ne gars yi yu baax yi nit ñu baax ñi dañoo doon ñoo xamante ne ay weer lañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa doon jant bu ñëwee ñoom ñëpp lay suuf Sëriñ Tuubaa daal di wax ne lil qasbi tuulun lada aynin lahu nazarat lakin isa xawlahu lam tanbuta asjaaru Sëriñ Tuubaa nee na gattax day gudd na ci bépp bët boo xamante ni ma ngi koy xool waaye nag gattax ab guddaayam ba lañ ko mën a xam mooy lan mooy mu bañ a doon gattax boo xam ne ay garab yu gudd dañoo sax wër ko lu mel ne garabu ko xam nga ne bu wëree li nga xam ne moom ay gittax kenn dootul gisati guddaayu gittax ba Sëriñ Tuubaa daal di wax ne yakunu lil biiri maa'un taaba mashrabuhu lakinahu min xalijil bahri axtaaru Sëriñ Tuubaa ba tey mi ngi misaal ngëneel loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ko ci kanamu gaa yi nga xamante ni gaa yu baax lañ mooy lan mooy li nga xamante ni moo di ab teen day am ndox moo xamante ni ndox mu teey la ci ak naan ci mën koo naan waaye nag ndox moomu day su fekkee na nattale nañ ko ak géej yoolum géej nee na dafay mel ne ay toq rek kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa nee na su fekkee ne nit ñu baax ñi ak yonente yi alayhimu salaatu wasalaam dañoo doon ay teen moom géej la te géej kenn du ko nattaleeg teen mu ne at tallu maa un wala kal wabli mun sajiman wala tujaari nada bil maa i am taaru Sëriñ Tuubaa nee na taw boo xamante ni maanaam day wiccal muy li nga xam ne moo lañ tudde masa yi nee na moom kenn du wax ne du ndox la waaye nag kenn du ko jël di ko tëkkaleeg waame te yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xamante ni bu gaañu baax ñi nekkee masay muy taw wiccal moom aw waame la muy taw boo xam ne taw bu bare bari la mu ne nag lay bi nga xamante ni moom mooy ñëw sax mënees naa wax ne am ndox la waaye nag kenn du ko jël di ko màndax ak li nga xamante ni moo di ab taw Sëriñ Tuubaa nag xamal ñu daraje yonent bi alayhi salaatu salaam daal di wax ne zaakal malaazu lasi arjun najaata bihi dunya wa uxra fa layti xawlahu jaar Sëriñ Tuubaa nee nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy wéeruwaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xamante ni ci darajaam laa yaakaar mucce adduna ak alaaxira kon Sëriñ Tuubaa dem na ba di mébét sax dëkkoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy fa layti xawlahu jaaru Sëriñ Tuubaa continué di wax ne li nga xamante ni moom moo ko gàllankoor ba tax gisul demul ca barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci zahir mu ne wa huwa allasi yiqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne dañoo gàllankoor aw yaramam Sëriñ Tuubaa nee na dañoo gàllankoor sama yaram ba mënumaa dem siyaare ji ko waaye nag sama làmmiñ ak sama xol moom fu ñu toll ñu ngi siyaare yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa daal di wax ne lahu alayya li wajhi llaahi daynu sana mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru Sëriñ Tuubaa nee na dama warlul sama bopp teg sama bopp bor boo xam ne dama ko yoreel yonent bi alayhi salaatu wasalaam bor bi mooy lan mooy gàll sama bopp
année bu ak at mu jot ma tagg ko tagg woo xamante ni tagg wu rafet la. kon Serigne Touba fii la tolloon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Serigne Touba nee na wa huwa najibu lasi fi wasfi xalqatihi wa xulqihi qiilat asjaaun wa ashaaru. Serigne Touba nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy tànneef mooy ki yàlla tànn mooy ki nga xam ne ñi nga xam ne dañuy def ay saj ak di def ay way ñoom wax nañ ci melokaanu bindam. boo demee ci kutubu shamaa'il yi dañ lay meral yonent bi alayhi salaatu salaam ba nga xamante ni maanaam boo doonoon ab dessinateur mën ko dessiner léegi waaw lépp ndax bind buy rafet la ko yàlla jox ak bind boo xam ne bind bu mat la. waaye nag jikkoom itam nee na ñi nga xam ne dañuy def ay sajhu ak di def ay way nee na dañ koo melal ndax yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moo ko njëkk a tagg ci jikko wa innaka la ala xuluqin azim. kon yonent bi alayhi salaatu salaam Sëriñ Tuubaa nee na jikko yu rafet la yoroon waaye itam bind bu rafet la yoroon ba tax ñi nga xam ne ñoo doon ay bindkat doon ay waykat ñooñu dañoo doon ñoo xamante dañ daan wax ci mbirum yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa di wax ne walam yaji min zawil iflaaxi wal bulaxa bi sajai wa shi'ri mimma xaaza mixsaaru. Sëriñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne dañoo doon ñoo xam ne ay waxkat lañ mën a wax lu yéeme ak ñi nga xam ne dañoo am balaaxa mën a wax nee na lu ne nag bind nañ ko waaye nag fukkeel ba maanaam yonent bi alayhi salaam ay ngëneelam buñ ko xaajoon fukk nee na benn ba sax fukkeel ba sax maanaam jotuñ ko wax. moo tax mu ne ahlul fasahati turran bi sana madaxu wa laysa yudraku bil aqwaabi tayyar. Sëriñ Tuubaa neen ñi nga xam ne dañoo am fasaxa te mooy ñi nga xam ne dañoo leer aw làmmiñ ku ci nekk maanaam tagg nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag ku ne xam ne ne yonent bi aw duus la te aw duus nag bu fekkee ne da ngaa yor aw kopp bëgg koo tànk duusu géej da ngay sonal sa bopp waaye loolu du mën a nekk. kaabun wa xasaanun wal busayri qad bara'u wa kullum si'ru nuurun wa asraar. ku ñu wax kaab xasaan ak busayri ku ci nekk dafa tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ci nekk dafa tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ku ci nekk itam Serigne Touba nee na sa way wa nga xam ne way nga yonent bi alayhi salaatu way nga ko yonent bi alayhi salaatu leera nga ca waaye li nga xam ne mbóot itam ma nga ca. waaye daal lu mu ci mën di doon Serigne Touba nee na foofu moom looxul ilmi fi xam-xamu doomu aadama mën a yem ci mbirum yonent bi alayhi salaatu salaam fii mooy annahu basarun mooy mbindeef waaw moom yonent bi alayhi salaatu salaam mooy day talub la nga xam ne moom nga mën a xam ci yonent bi alayhi salaatu salaam mooy nga xam ne mbindeef la waaye nag wa annahu doonuhu aqlun wa afkaar. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaatu salaam daal ngëneel li nga xam ne moom la ko yàlla defal dëgg moom xel mënu ci àgg xel itam ab xalaat itam mënu koo takk ba root ko. moo tax Sëriñ Tuubaa di wane ne yonent bi alayhi salaatu salaam kenn melul ne moom kon bu leen ko jël mukk di ko nattale kenn waaw yonent bi alayhi salaatu salaam du moroom kenn. Sëriñ Tuubaa daal di wax ne fala taqiisu ibna abdillahi bil fudala innal kawaakiba yuxfiha sinimar. mu ne bu leen jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko dendaleeg nit ñu baax ni lu nit baax bu ko jël mukk di ko dendaleeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga ne ko lu tax mu ne maanaam li nga xamante ni moo di aw weer kenn du ko jël di ko dendaleeg ay biddiw te bu fekkee ne maanaam nit ñu baax ñi ay biddiw lañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam weer la te weer kenn du ko jël di ko dendaleeg biddiw ndax bokkuñ. mu ne lil Mustafa xayri xalqillahi manzilatun law wujihat nahwaha kullal war a xaaru. Sëriñ Tuubaa nee na su fekk yonent bi alayhi salaatu salaam am na wàccuwaay ca yàlla wàccuwaay boo xamante ni buñ ko jëloon jubale ko nit ñi maanaam mboolem mbindeef fi dañuy gëlëm kon leer ak yonent bi alayhi salaatu salaam mel ni mbindeef attuna ko. Sëriñ Tuubaa daal di wax ne raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarrar. Sëriñ Tuubaa nee na mbindeef yi dañoo sàkku ak ngëneel gaaw nag jëm ca ngëneel la te ngëneel la nag ngëneel li nga xamante ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam ngëneel li nga xam ne moom la doomu aadama di sàkku Sëriñ Tuubaa nee na ma nga fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam koy yonent bi Sëriñ Tuubaa mi ngi lay jàngal ne bu fekkee ne da ngaa bëgg lu baax bëgg aw yiw bëgg daraja bëgg loo xamante ni ngëneel sa borom la tabaraka wa taala faw nga jaar ci yonent bi alayhi salaatu salaam ndax feneen foo jaar itam doo ko am. Sëriñ Tuubaa daal di wax ne kilta yadayhi laha sa'yun tulazimuhu baslun wa ba'sun liman laana wa man jaar.
Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaam dafa yore ñaari loxo muy ndeyjoor ak càmmoñ. benn loxo bi muy ndeyjoor bi moom joxe la ciy def benn bi aw ay ci nekk waaye nag joxe gi ma ngay jëm ci ñi nga xamante ni nangu nañoo nooy nangu recevoir l'islam bàyyi l'islam mu tasaaroo ñooñu day aw yiw ak teraanga rek la ñuy gis ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye ñi nga xamante ni maanaam dañoo noonoog yàlla noonoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonoo l'islam ñooñu moom aw ay rek la ñuy gis ci moom. lahu min al ilmi ma lam yaxwihi basarun aw jinnun aw malakun wa sadr misxaaru. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaatu salaam sunu borom defal na ko ci xam-xam loo xam ne amul menn mbindeef moo xamante ni làq nga ko du jinne du malaak. waaw yonent bi alayhi salaatu salaam maanaam foo ko fekk rek nee na dënn ba ma ngay fuur ak li nga xamante ni moo di xam-xam. lahu ladallaahi sirrun laa yutaaliuhu bil kaddi wal ilmi ruhbaanun wa ahbaar. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaam yàlla def na ci moom secret boo xam ne ab labbe wala ab fóore mënta fexe ba jaar ci ab xam-xam wala ab coono ba tax mu xam ko. waaw mu ne fal xaysu min sakk bi juudil barri soo xajalin walaysu xaabin la xawfin min ufarrar. Sëriñ Tuubaa nee na ab taw day am na gàcce ci sotti may yonent bi alayhi salaam yonent bi tabe gi nga xam ne moom la tabe Sëriñ Tuubaa nee na gàccee na ab taw ndax ku ne xam ne ne ab taw bari na tabe na lool taw waaye nag Sëriñ Tuubaa nee na ab taw yonent bi alayhi salaam moo gën a tabe ci joxe ndax yonent bi alayhi salaam doonoon na koo xamante ni lu mu mësaan a yor da koy joxe moo waral bi mu fiy jógee mu bàyyi fi benn mbub moo xamante ni daf koo tayle woon ab yahud ngir alal joo xamante ni dañ ko seqoon. kon yonent bi alayhi salaam ne Sëriñ Tuubaa nee na ab taw sax dafay am gàcce ci may yonent bi alayhi salaam yonent bi dafa mënoon a maye lool dafa tabe woon. mu ne nag walay soo xaabin li xawfin minhu farraaru maanaam gaynde gi nga xam dafa nekk ci àll bi li muy am fit dafay daw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. lahu min al xilmi maalam yaxwihi jabalun laaqal aza fil baraya wa huwa sabar. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku yàlla defal ak lewet la yor na lewet goo xamante ni sax ab doj melul noonu ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ne lor nañ ko ca Makkatul Mukarrama waaye teewut ma nga muñ rek. mu ne daal inna rasula lii moom iqtibaas la da ko jële ci benn téere muy inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi batar. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaam na jenn jaasi la joo xam ne des na sàkkoo leerlu ci moom muy jaasi joo xamante ni du ñu ñawal la mu bokk ci jaasi yàlla yi nga xamante ni day doq ñi nga xamante ay yéefar lañ. Sëriñ Tuubaa ne lil kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru. Sëriñ Tuubaa nee na mboolem way tànneef yi ku ci nekk am nga martaba am nga daraja ju la sa borom jox waaye nag Sëriñ Tuubaa nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla tànn kon daraja yonent bi alayhi salaam wàññiwul darajay kenn waaye nag yàlla moo ko jël jox ko daraja joo xamante ni mësu koo jox kenn. salla alayhi allazi fil jahri qaddamahu musalliman tibqa ma yahwa wa yaxtaar. Sëriñ Tuubaa nee na yàlla na ko yàlla dolli teraanga te dolli ko jàmm lu dëppoog li nga xam ne rek dana ko bëgg te di ko tànn. kon yonent bi alayhi salaam Sëriñ Tuubaa xamal nañu ko muy koo xamante ni jamono ju nekk dañoo war di jàngat li nga xamante ni moo di jikkoom ndax ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaam bëri nañu dugg ci lislaam te dara waralu ko lu may jikko ju rafet ju mu amoon. ndax yonent bi alayhi salaam am na koo xamante daf ko daan lor ab yahud boo xam ne daf ko daan lor guddi ak bëccëg waaye mu toog benn bis rek yàlla dogal mu dem ci yahud bi feebar bi mu feebaree yonent bi alayhi salaam ñëw seet si ko bi mu ko seetsee mu ne ko lu tax nga may se mu ne ko damaa gis la nga lor gi jang ma daan lor ma gëj laa gis moo tax ma ñëw di la seet si ndax damaa jàpp ne da ngaa feebar. yahud boobu daal di kontaan daal di nekk koo xamante ni dafa gëm yàlla sunu borom tabaaraka wa taala xam ne kii nit la koo xamante ni yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moo ko baax. kon daal yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu doon ñoo xam ne dañuy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp ko waaye jaar ci sunnaam waaw ndax kat Sëriñ Tuubaa nee na bi may ñëw
ñëwuma ngir sos fi dara waaye damaa ñëw ngir jaar ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa nee na lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xara wa inni ahmad Sëriñ Tuubaa nee na damaa am yéeney yeesal sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag képp koo xam ne da ngay woote woo Sëriñ Tuubaa war ngaa tënk sa mbir ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ñu yemale ko foofu in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. lii lan la man jànguma de. ok. ñu